doon nettali ne Baye toog na benn jotaay di jàngale xumb yàgg xaw ma ménage fi am xaw ma benn jotaay bi tàgg nañ ko ñetti doomam jógut te ku ne xam ne Baye ak doom ñëpp jëf xut bu bëgg na doom bu yonent bëgg na doom ba mu paree door dem seeti ma ñëwee ba nga xam ci façon bi waaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر ميجي لو يعلم الإنسان من لا تطلب العزة لدى الخلق بلا تعزز عند المليك لا ولا لا تفرحا بأنعم أنعمت وافرح بمن أنعم إن عقلت فكل نعمة تزول دون من أسدى فذاك الباقي في كل زمن مو léegi mi ngi ci tere yi mu ne laa tatlub bul sàkku mukk al izza tedd teraanga fooraay la dal xalqi ca mbindéef yi rekk bila taazuzin ci lu dul jéem a tedd indal maliki fa aji moom ja kii allah laa bu ko def mukk walaat bu ko def mukk daf koy fedd li maanaam fexe ba su la sa chef xoolee nga nekk nga correct boo amee rendez-vous am correction am na sax dégg naa club yoo xam ne ku fa dem te cravate wala doo dugg pour mun a mooy yàlla doo dugg dégg waaye nag sooy julli bu fa kenn nekkul nga këppal ko bàkkale ko mu jeex laa tatlubi al izza lada al xalqi bila taazuzin inda al malik taazaza mooy def na effort ngir tedd takarrama noonu la tasharrafa noonu la kooku moom sufiyanke yépp ci d'accord ndaxte ku tedd ci ni nga ko foogee te fekk teddoo ca pays ba xam nga ku xam dina xam ne teddoo te ñi xam dañu wax ne ñi nga xam ne dañu am faux teraanga sàggane yàlla sàggane xawaayid yi sàggane ñu baax ñi fexe ba am teraanga ci jamono walla ci barab ñu ne boo xamoon xalax gañ nekkee mooy angoisse ak ñàkk dal xel ak léeg-léeg yu gis ku ndaw ku dal ku tedd dañuy rus waaye duñ ko wax da nga xam ne lii rek te bàyyi na mu ko tàlle woon moom dafa ne moom lépp loo fi làqat ci itam moom day jeex nga soxlaat ko lekk sax boo lekkee tey fu nga lekk yàlla rek ngay am mu doy moom nag na muy manifester moo ko xam laa tafraxan bul bég mukk pourquoi mukk nuun ngee tax noonu tawkiid te xafiifa bi moo tax waxuma laa tafrax bul bég laa tafraxan bul bég mukk maanaam bu yaataayu mbe bi anumin ngir ay xéewal unimta yoo xam ne xéewaleef na la ko maanaam unimtaha waaye wooy daf lay may loo xam ne wesar du la ko may nga ne ko kon lu may def mu ne wafrax bégal bi man anama ca ka xéewale na te mooy yàlla in àqal te dem am nga xel ndax mu ne xéewal mooy li nga jot walla li nga yëg kala ko xéewal kooku moo am sax
moo tax mu ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne tariqaam bi boo ko doon tënk tariqatu shukri la wal faraxi bil munim tariqab sant yàlla ca pays ba sant nekkee jëf bañ a nekk waxi kese ak nag al faraxu bil munim mooy la nga bëggee woon ca la nga am nga bëggee ko ca la ko jox bàyyi na nag ku buur invité woon ba ngeen toog ci taabal ji bëggoo ci moom gërëmoo ko xanaa di bëgg ci tusiñe bi wala salaat si dëgg-dëgg xamoo lu xew la tafraxan bi anumin unimta wa farax bi man anama faraxu ci waxtu xéewal dafay xaw a wuuteeg faraxu ci leneen ndax alxuraan dafa nekkoo dañu aaye woon xaaruuna faraxu booba réylu la tiitaroo la nga am boo ko def waaye bii nag moom dafa bañ rek maanaam xéewal gi jógee ca pays yàlla ba ñëw ci yow nga bég ca te bégoo ci yàlla mi la ko xéewal lépp yaa ngi ko xamee nag ci masalan tey képp ku bàyyi oon beral la loxo waxal la walla mu defal la walla mu yëgal la ah xam nga loolu privilège la waaye nag su fekkee ne yow ni nga koy manifester mooy faaleetuma kenn man bàyyi laa doon déyante kooku xamul lu xew bëgg ci bàyyi foofu li muy firi mooy seet na mel yow itam nga jëm ko melal ca na nga mën waaw ndax li mu wax ci asmaullahi husna mu ne asmau sifaat yi nga xam ne day wane ni yàlla mel yërmaande sutura xéewal muñ bu ci nekk yow buñ ne ku ko takk demal jànna mën naa doon ku ko mokkal mën naa bàyyi neen mën naa doon itam ku xam filima waaye nag la gën a kawe mooy ku ca niru la nga mën léegi nag par exemple sa taaru yàlla sa taaroom nga moom la nit war a jéem parce que sa saatiru rek sax nit dana ci tuuti mais sa taaru mooy koo xam ne lépp lu ñu war a suturaal da nga koy suturaal te koo am na ñoo xam ne mun nañoo jekku nit xawi ko mu fuuti ba dina tukki waaye fekk defuñ dara waaw sa taaru la gaa yi gën a ragal nag mooy lu yonentu waxoon waxuma kenn xawi la waaye nit ki xawi boppam mu ne kenn ci yéen dana nekk ci lu naqar yàlla ba pare ñu génn nag di ko nettali nag di ko tiituru wala yaasu billah bon sa taaru nag ci suluuku suufi moom ibnu rajab al hambali ibnu qudaamata daf ci wax lu sew nee na zëllatul aalim jarta nettali zëllatul aalim jarta nettali parce que nit ku baax ku xam bu juumee ci wax mbaa jëf mbaa yéene mu ne yëgoo ne ca saa sa juboo nag yàlla bu yàgg ba loolee yàlla moom fàtte na ko nga yàlla sax bu fàtte bàyyi na ko yow nag nga jël ko rek fekk abada day fu ñu wax ne cam kii nga xam ne cam kii nga xam ne fekk yow li nga koy ayibale jeex na te yow xamoo ko bët bu seet yow nga am ci ayib ju bees ibnu xudaama mu ne fa kullu ni'matin gépp xéewal gumu tazulu mën naa dëñ waxul ne dana dëñ kullu ni'matin yaa ngi koy tazulu yaa ngi koy firi mën naa dëñ ay yumkinu an tazul duuna man asdaa lu may nag ka ko yoor ay ka ko joxe fa zaaka kooku albaaqi mais nag yaaga da nga koy bàyyi ngir woy wi mooy aji des ja fii kulli zamanin ci bépp jamono te ëpp jamono ak barab mooy allah waaw xam nga nag lu ñu wax ne lu fa jiwoo jógut jeexu fa waaye yàlla mii mu ne comme moom du fi jóg te bu bul am fitna ci xéwal gi amal fitna ci kii ba ci ma fexeel ba rek moom fii jógee rek yow moom nekk fa rek bon mi ngi tere ba tey ne laa taxqiranna bul xeeb mukk musliman ab jullit bu jébbalul yàlla ndaxte dara jaw laa tazkuran
raa googu kat nunu tawkiid la fi wuutu xafiif laa tazkuran bul tudditam ayba mri'in sikk si as cam maanaam ak nit bul neex nga jàng fal aybu bul neex nga jàng wal aybu yépp wér bu ne fal aybu fasiixa la lu tax bu ko def fal aybu ndax ayib ci boppam xat yuraa def mëneef na koo gis min ko ci yow nit ku am ayib nga di ko tudd te yow ci sa bopp am nga ayib xëy na dañ ko gisutoon soo tuddee ayib bi ni nag ñu mbugalee la ayib sa ayib dañ gisutoon ñu gis ko muy benn dégg nga walla yaa ngi koy wax naan waa ji mbuba mee tilim fekk yow sa bopp bee tilim walla waa ji bopp bi taq suuf kii moo taq suuf fekk yow sa xel mee tilim xam nga yooyu loolu lañu bëgg moo tax yonent bi ne kenn ci yéen danay sikka laas wu nekk ci bëtu mbokkam fekk ak garab a ngi sax ci bëtam bi te waxu ko laa taxqirana musliman yonent daf ko daan jàngale alayhi salaatu wasalaam ci soor yu bari dana ko wax ci kanam nee na bari na nit ku fënd amee ay ñaari sagar yu ñàkk solo ñépp di ko xeeb ci kaw nit am na sax fu mu ne bu nuyoo sax duñ ko fay mu ne wante bu dogoon ci dara rek yàlla def ko moo tax bul xeeb am na ku romb benn waaye bu yàlla natu mu feebar mel ni ci ron yoon wi nii garab bu nekk fee moom ci la nekk daal boo ko séenee way ñaa ngi koy ndiiraan sax yonent jàngale na yu bari yoo xam ne mu ne boo ci def rek yàlla baal la bakkar yi nga njëkkat yi nga defoon ak yi nga mujj a def bokk na ca boo gisee ku yàlla nattu nga ne alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila sant yàlla moom moom cant moom mi nga xam ne lim la nattoo man de jàmmal na ma ba nattoo ma ko te sax ñu bari maa leen tane mu ne boo ko defee rek gufira lahu ma taqaddama min dambihi suyuti ci royam ba newu ma taaxara nag mooy la mooy yi nga mujj defam mooy même yi nga defagul bu dee yi nga mujj def moom la fuqahaa yépp nangu mais bu neexoon yàlla la ma waxoon ahlu badar ne yonente wa maa yudrika laala allah tala ala ahli badrin fa qaal i'malu ma shi'tum faqad gufira lakum aw faqad gafartu lakum bul xeeb waaja nag dal di kooku ñu ne nag boo koy wax bu ko wax ca kaw ndax da ngay mel ni kon kuy reetaan waaji waaye wax ko bu sànni ci xolam di wéy waaja ree nekkee te bëti xol ba dafa tus ngaru mu ree na ko yow lii nga teg nattu ma foog ne nattu ku yàlla nattu mooy ku xelam dul daj yàlla ani dégg nga de mu ne mu ñëw nag ci li ma doon misaal mu ne fa rubba zi timrayni bari na waajoo xam ne boroom ñaari sagar dong la waaw benn seen tuba yi su ñàkk solo seen mbubb su ñàkk solo wala njillaay su ñàkk solo xaftaan mu ñàkk solo axbara kuy aji fënd mooy maanaam amul oto amul lu muy toccar mi ko law aqsama doonte kon gëñoon na bil mawlaa ci yàlla dogu ci dara am abarra dëggal lam bëggoon moom yàlla mu ne loolu de xad rawaw solo nañ ko moo tax bu la neexee da nga naan xad rawaw solo nañ ñoom boroom xam-xamee de ne yonent nee na bari na koy xeeb ci yéreem ak feeñuwaayam lu mu dogoon rek yàlla def ko ku ko fekkee nana nit ku doon liggéey ci laamaram poste ba soo garaaw ndax xam nga temps colonial bariwul nit ñu am poste bu am solo mais nag xamu chef de groupe la mais nag chef de groupe booba lam ñemee woon gouverneur ñemewu ko fi ndax dana bayloo nit ñi yoon yeeg yu kenn xamul mu wala day jënd gerte en tout cas mook bàyyi sëñ Mbay jeune arif moom la mbëkkante xeeb ko lool nag bàyyi may ngi dëkk kër ki laamaram
dëkk na laa borom dëkk na kër ma kumba dëkk na sañ ci ba kër mu jëbën nag la door a toog bàyyi ko ko sant itam mu ne moo waaja ne bàyyi mbay su bët sébbee te caabi farewul a biti ma dama suma plume bi boobu plume bi yooyu la woon nga da ngay sëpp bàyyi mbay itam al muamalatu bil misli moo ne ko yow bu bët sébbee te suuf farewul a kaw ma dagg sama kurus xupp ko nag xupp rek laa ko tuddee Cheikh Tidiane nangamal ma diw bu fekkewul songoo ga fekkewul jël te man gaa yi ñaar bu ñu waxee loolu itam duñ def dara waaye nag yàlla moom moo xam ni mu mel bu leen neexoon nii ñu def dara parce que kuñ tooñ def dara lu woyof lu yomb sax mu ne laa tadurranna rikk bu lor noonu tawkiid shadiid gee tax nag ma ne rikk bu lor musliman ab jullit ndax yonent moo ne laa darara wala diraara lislaam ak liimaan dund ab jullit di lor ak lorante bokk ci laa darara wala diraara walaw dahara dilee feeñoon na durrun ak lor ala yadayhi ci loxo mu jëmale ko ci yow mbaa sa kenn bu mu tax nga feyanteeg moom faxtafir jéggaleel yow daal dë bën ci lu sax mu doon sax sa aada foofu xam nga dinañu fàttali bayti baay yu jara leer xam nga ci njël waxoon na ne wa kafaani taaha xibban lastu adri man xalaani ñépp a ko ma kaf mu ne yonent Yàlla Muhammad doy na man nekk ki ma sopp ki nga xam ne man maa ko sopp xibbu mooy ki nga sopp xaw ma ku ma bañ xam nga wonewul ne kenn bañu ko xaw ma foofu li mu firi mooy duma fentuwanteeg moom mais da nga fekk ci yeneen woy surtout gannaaw bi mu yaxal ne bañ nañ ma kon xam na ko wax na ne xalaw nii wa kaadu bal jafaw wa taqawalu wala dayr xalaw nii muy ak caacaay wa kaadu muy geneen bal jafaw muy geneen wa taqawalu muy ñeent yooyu yépp ñu ko def mu ne xalaw nii bañ nañ ma xaw ma ñu muy wax wa kaadoo fexeel nañ ma bal bay jafaw ñàkkee nañ ma teggiin wa taqawalu wax nañ ci man luñ xamul xaala mooy wax na taqawala mooy wax na loo xam daf koy jéem wérut mu ne yooyu yëpp nag wala dayra déet xeetu lor di ma ci jot man kenn ku lu tax mu ne inni man ci lu wér ak raw dana ma jàng addikri alquran arif fekk maa ngi xam li muy firi li muy tawi mi ngi mel daal ku am alquran waroo béjanteeg ñooñu mi ngi mel itam jikko yi la alquran di may ak lim lay armee ñooñee xëy na lañ leen di dumaa yow du doon yow te lu ko rek moo tax kon baat yu ci bëri firim arab ma xaal baa koy gën a firi ndax xaw ma ku ma bañ munta firi lu may du ma bañ kenn te moom ci fan yooya sëriñ Màllee ma ko nett bi te boobu mu ngi woon Koosi ne bàyyi dafa dem di fiixlu ca tool ya ca gannaaw kër ga nee nañu tàggee fa ku nekkoon Kawlax te daal doon ku yéemu ci linkaar ak lor taal bi naa ci làmmiñam biñ ne diw faatu na ci Kawlax bàyyi ne alhamdulillahi rabbil alamin yépp ni tekk ah moom yàgg mu ne du ngeen ma laaj bi may sant am yëpp ku ko ne ah loolu yomb naa xam li noon bu xalal ko mooy leen déedéet nag looloo tax may wax nag ni mel sax xëy na xamu leen kii moo tax bi ñu ko tàggee ma gaaw seet sama xol bi ba xam waaye bëgguma ci ndokkuma ci te lim dee neexuma loolu mooy li man xalaat yi waaye nag nit ku ko bañ ma xam ko xanaa moo nëbbu ko rek te mbiram këccu xam naa du egg ci seet ko la bañ la këccu lu intéressant rek lay génn ak mbajeel intéressant wu moo tax yoon ñu ne man raqaba naasa maa tahammal
daf lay noppal sax ne nit ñi ku leen observé xam liñ dëkk yëpp mu ne bootul jàqare moo lay rey sax man toog nañ kenn natuluñu waa ji ñëw diw maa ko xam dama ba nekk gouverneur sa gannaaw ñooy ci bàyyi ne ko dama nekk Saint-Louis nam ba mënatuma toog ma ñëw léegi bu ma jógee fii damay dem gaar ba jël train dellu waaye won ko ne dëggal naa la ñu taay njëkk li waa ji sax njëkk na bu baax macha allah mu oo tey Mendy rahimahullahu jël xaalis jox ko waa ji toggoo dem ab diir nag xam naa daal bu doon ndox def na ay 100 pas à peu près la bàyyi na nga ne dama laa nam jëlal yàlla joxal nga ne dama laa nam te man diw du kës fu de diw wax tam bëri démb ne ci ngénte diw ngay ñëw tey kaw la nga naan dama nam waaye jëlal yàlla jox xam nga wax jooju ñun ñoo ko moom ñun lay yee su waajo demee nag la sëriñ si dañoo naïf dañoo neex ndax fekk nag al kayisu man daana nafsuhu amila lima ba'dal mawt waaw faxtafir yonent toog na am kuy xas saaba bu mag si naw Bakar tontuwu ko yonent toog rek ba mu tàngee rek mu commencé tontu rek yonent jóg yaa Rasulullah mu ne ko déet bi waa ji wax yépp malaaka yaa ngi lay tontu bi nga tontoo rek ñu dem ba xam ne maa ngi dem yépp jàngale su am ko du lakk waaye nag ma xamale neexuta muñ de bàyyi ne fa inna dal xalqa ibadullahi fala tadir moom ngay maas fala tadir bu lor yow axi yow mbokk sama ibadullahi jaam yàlla yi xam nga fala tadurra boo doon maas du moom la war doon ndax fala tadur duñ ko wax ci wax yàlla fala tadurra wala daara yadiru fala tadir bu lor yow kon nag ak yow mbokk sama ibadullahi jaami yàlla yi comme jaami yàlla lañ bu leen lor te seen borom a ngi fi ndax walasta yow déet yow tardaa ngay gërëm man ya durru kadana mu lor abdaka sa jaam bu la neexoon nga ne man ya diiru abdaka yépp yow sax boo amee kuñ naan sa moomee la sax bëggoo ku ko lor nga ñëw di lor jaam yàlla yi ke yàlla këch fuloon mu ñaan ko mu unjil ko liy dox mu gis lu bon lu kenn munti ji mu ne yàlla kii rey ko mu rey ko xool gis lu gën a bon yàlla reyal kii ba mu ko yàlla nekk bàyyi mag sama jaam yi lii maa la ko gën a gis te maa leen dund boo leen bindoon doo leen def loolu xajal bi laay ñëw bu ngeen fàttali ko gàmmu jëppal bi jàpp na ci yàlla rek wax fa ay bomb ba ñu bëri seetlu ko bi ñu ma ko tuddee gàmmu bi may présenté wax ma ne wax ci moom rek mu ne waaw léegi-léeg sax am ñu may yedd naan dangaa fonk baraam ma ne baraam liggéeyu bàyyi la nit dafay bëgg liggéeyam te fekk ni mel mi ngi koy mel may mel ni ma mel ci wax ci yu gudd ko fekk man xam naa ko xam ne ci Gànna dafa ñëw gis pays bàyyi ni mu yombe accès bi ni mu yombe moom kii la métis maanaam Égypte ak Algérie mu ñëw rek xam fa kenn koo xam ne xam na bàyyi mu ñëw dugg rek ci mbir yi parax ba ñibbi si Makka nag xam naa mu bëgg a taye benn place foog na yëf yi daal amul règle bind bàyyi benn mémorandum yow sa kii war nga mën def lii war nga mën def lii war nga mën def lii nag bu wax ay xayaalam daal waaye lu ci nekk nag maanaam foog nag nga organiser jumla ju daal rek nga xam ki muy wax ci ñun ñu war bàyyi nga xam ne man nag maay tedd fii ba te waa ji man maa ko doon dimbali alors léegi rek ñu am at bàyyi jël la waa ji bind jox ma ko ñu am at xamu ku ko tudd benn bés xamuñ ne sa bàyyi gi dégg wax ji mu ne kooku de man ba ma bindee rek man di ma xebal li ma am la gën man ci moom xam nga opération buy tax bàyyi génn ci nit loolu
bàyyi attention njaboot walasta tarda man yadurru muridaka walasta tarda man yadurru tilmisaka ainsi de suite saahibaka wa in asa di leen ñaawal na sax sa jaam bu tooñee sax doo bëgg ñu lor ko mu ne kon nag fa taqiyan na rëkk ragalal yàlla dagalal rabbaka borom sa comme li nga bëggul ñu def la ko waaye bu koy def jaamu yàlla waaye loolu lépp tarbiya bu kawe la jullit mën naa fayu mais ñàkk fayoo gën wa an taafu aqrabu li taqwa wa in aaqabtum fa aaqibu bisma waqibtum bihi wattaqullah wattaqiyan rabbaka gi alquran la jógee buñ demee ba ngeen di fayu luñ leen def ah bu leen ëppal la menn mbéj saaga kurpeñ du ko fay saaga rek soo kii waaye nag soo jéggalee wa an taafu aqrabu li taqwa soo jéggalee te mën a fayu yonent nee na gannaaw boo jekkoo nga jéggale du la yokk lu ma yëkkati ko waaw istatarda man yaduru abdaka wa in asaa ay wa in asaa mais hamza googu da nga koy dindi waaye tax fattaqiyanna rabbaka ku mën arab ni bàyyi buy dugal ci asmaa'ullaahi husna dafay def programme muy wax xam nga yi ñuy wax yépp yàlla ci pays rububiyatu la koy réglé te rububiyatu rabbootoog riba ak tarbiya ak te yépp développement dara la yàlla mi nga xam moo ñuy yar ba pare ngay def yu ñaar rek te bëgg mu yar la nga màgg yokku loolu la bañ daal nga kii ko wa laazimi alxuzna wa dikra almawti la tansahu kada sualu lmayti wa laazim taqool alxuzna jàqare ma ne ju mesure doomu aadama jullit bu soobu foo ko gis rek muy xaxtaay kex xam nga yoon su ne ree ju bëri dafay wowal xol ñeneen ñi ku soobuwul ci yoonu yàlla lii bu nga waaye nag mënoo toog di ree rek yoon su nag dana ree mais day muuñ sayidun dexkuhu tabassum wal mashul huwayna wa nawmuhu ixfaaw ñetti équilibre la bu sëy takk yoon te waa këram a ko njëkk a mel nee na buy ree day muuñ mais kenn gënu ko bari lu muy muuñ buy dox du param-param yi waaye nag booy dox mu jiitu la ci teeyam googu buy nelaw itam du yàndoor parce que bët yi dana gëm mel xol bi maqaamaam ci këwnu bi laajut mu nelaw laazimil xusna wa zikral mawti ak fàttaliku dee mu ne bul ko fàtte inchal Muhammad dafa ne alayhi salaatu wasalaam yéemu naa ci ku am loo bëgg a dénkaane sa gannaaw ngay nelaw benn bés ti dénkaane ba nekkul ci sa ron nga gannaaw il suffit de peu ko neexee mu dund la fi téeméer waaye nag li nga bëgg a dénkaane wax ko rek pour seen information dénkaane Baye bi ñu wéyal 75 mi ngi ko rédigé woon 74 ca Paris dafa rëdd rek ca kaw datu daaw ba beesal ko pour ñu xam ne effacé wu pour ñu xam ne lii la woon lii la mais du boobu mooy dénkaane bu njëkk dama ko xam ndax day kii xadis bi te mu am leneen lu ma ci fekkee ndax Paris dañu ne ëllëg lañ koy opéré bëtam temps boobu fokk ñu anesthésier ko wax naa ko téeméer yoon waaye lii waxuma ko ci woon dafa ba ñu wasifaa ñun ñett ba pare c'est-à-dire ruq yi mooy yi may dugal ci biir ruuxul adab mooy xor si ruuxul adab waaw parce que boo fekkee yow kenn war nga communiquer alors ñetti nit a aussi amba Balqis yaa Baye maanaam Abdoul Malik Baye man ñun ñëpp ci chambre 22 ci hôpital américaine bu nëy bañ pare Abdoul Malik yeeweeku ma toog fa mu jox ma Chifaawul Asqaam diwaan bi wala Chifaawul Asqaam juróom benn ou juróom-ñaari diwaan la mais nag am na ci bu tudd Chifaawul Asqaam mooy remède
muy gàtt nga di barkelu waaye ku gëm barkelu la ne ma jàngal boobu ma jàng boobu ah ba mu paree nag mu jël mu ne jox ma karta ma jox ko mu génn këyit ak boppam bind na boppam mais guddit lemal boppam dugal ci enveloppe bi tëjal boppam raay ba mu wóoru ko ne kole na mu defaat ci karta bi ne ma tegal fa mu wóor ma ne mbiram dénkaane alors nag ça a façonné ma matinée waaye comme yàlla def na yi passé ci jàmm la gannaaw gi ma wax ak moom ba egg ca yàgg mu ne te teewul ngeen xotti ko loolu moom l'islam ko satan rek ma xam ne kon dénkaane waaye nag bu dee dénkaane excusez-moi les détails bu dee dénkaane nga xam ne maanaam dafay référence la ci ab dénkaane parce que lam bind keroog gàtt na xam ne day confirmer dara rek du loolu rek la daan bind tukki mii sa London wax na su ma yàlla moomee sama tukki mi diw ak diw ak diw ñoom war a tënj kooku tukki moom dem ci àddina bind na ko signal yi te signal yi dafa rafet jikko bon maandu sutural yi mais document yi mu lakk yëpp gannaaw bàyyi man su ma laajoon du ko lakk donc c'est de l'histoire am nag yoo ci xam ne ça allait gêner des gens dégg nga de wa lazimi alxuzna wa zikra almawti la tansahu kada sual almayti sual almayti am na koo xam ne dafa doon wax naan mais ndax ku tiimoon nii buñ koy laaj da nga ko dégg ma ne ko su fekkee ne mën nga ko dégg kay soo ko mën a dégg privilège la pour yow soo ko mënta dégg xanaa gëm nga ko moom ndax yonent ko wax soo ko mënta dégg nag ma ne ko nga li melentaan yi wax kay dégg la ko loo ko di ma ne ko kii géwén te bay testis yi yoo xamoo lu muy def di yaa ngi ko tiim rek xamoo ci moom dara day ngeen yu xoolu laa budd an tuqaddima taallum gis nga nag yii laa ku sóobu foog ñu di ko tere fële daf naan defal ku sóobu foog ñu di ko digal bu ñu demee nag ba boo sóoboo kenn du la digal kenn du la aaye nga xam daf mel ni mu rabbi bi day neexal ki sóobu xam kooku doy na waar bariwul mais bés bu amee xamal ne maanaam bën la ci mur bi il faut nga fàtti ko parce que daawul demee noonu mu ne la budd an tuqaddima taalluma fa kun li shirati lilahi muhkima ma teg ca qadra al imkaan ci boobu laa ngi doon mu ne la budd nag xam nga wax na la ne lii ci tarixa bi wax na ne utal murabbiyan xabiran nasihan kaamila irfanin imaman salihan boo ko jotee maliku nafsaka te boccee ko mbir mi nag mais nag li ñuy wax gannaaw gi après ay fanaaw baqaaw moom dafa ànd ak moom mu ngi lay digal di la tere te amul ci dara loo xam ne loo war a dégg la wàcc ko parce que lii koosi la woon 1323 alors te noonu la mel ba xëy jógee fi constance ba yooyu mooy force taal il faut moo tax ñuy wax di wax ba mel ni dañu tokkat yi mais foog ñuy wax ko waxat ko la bu daan tuqaddima taalluma moom mu ne nag foog nga jiital jàng la xanaa nit dina xam ci lislaam la budda déet ak jaas mënul ñàkk an tuqaddima bu nga jiitalal avant tout ak taalluma jàng xamlu fa ku nekkal soo ko mu ne muhkiman di aji xereñe li shiraati ilaahi ci sharia bi yàlla tëral xanaa foog nga xam nooy jàppe pourtant am na mag ñu mënut a jàpp boo amul njàpp xanaa mun nga xam nooy tiim gën koo jafe xanaa xam nga nooy sangoo farata am na mag ñu ko mënul et puis gis naa mag mu dem ba jaaw xawma kii mu ne moom daal buy sangu farata day ubbi douche bi rek sotti ko ma ne ko loolu mu sangu farata
sangu diw la ma wax turam ma ne kooku sangu diw la comme sangu rek la defal li ñu la wax parce que musuma gis ngay añ jël ceeb bi ñu pompe la ko ci biir ngay yëy kii bu amee yax nga dindi ko voilà génial mu ngi nekk foofu ci wetu boo ko waxee sa nga man su ma ko waxee mooy sa waaju sax su ma waxee diw day mer ma def sa waaju mi ngi dëkkoon ci pegg naa nga may du ma ko wax sax mu ne ko laa budda an tuqaddima taalluma bàyyi mu ne xam-xam boo nekk aalim bu nit ñi laaj ngay jàngale moom moo jafe yàlla nga koy may waaye nag kenn ku nekk war ngaa xam la nga sës noo koy defee nee na jëf ju teew rek yaay gën a yàkkamti ci xam ko maanaam fuqaraaw yi xam attey asaka fu ñu ko defee baax na waaye nag comme daanaka suñu sëriñ sax benn yoon la mos a génne asaka muy bàyyi donc amul nisaab alors waaye nag li ci des nga jéem koo xam loolu de démb laajoon a góorgóorlu waaye léegi nag kenn amatul lay moom ab sëriñ daf la daan jox dërs xëy na boo laajee ñaar yoon ñetti yoon sax am kersa léegi nag boo jëlee dërs ba manipuler ko ci ay moyens de communication yu dul jeex mënoo laaj sëriñ bi ñetti yoon te mën nga laaj bande bi wala cassette bi wala CD bi junne yoon ngant bi dog na laa budda tuqaddima taalluma fa kun li shiraati lillahi muhkima boo xamul nga laaj moo jaar saaba yi nuñ jànge te boobu lislaam gi dox teeragul sax wax nañ ko ñoom dañ ne luñ jàng rek tam laaj jëf bala ñoo wéy seet nuñ koy jëfee kunu maa saadiqiina est-ce que ñu ngi ci wattaqullah est-ce que am nañ taqwa te itam lu ñu xamut laaj booba daal nit ñi dañu wax ne ci fatara bi ñu tolloon mooy fa a'lamuna ahfazuna boo ko teg tey ku gënul am xam-xam rek ba ku ëppoon mémoire mais mémoire baax na ci ba tey de yoon neen afatul ilmi an nisyaanu bu xam-xam amee gaaf mooy fàtte waaw mu ne jiitalal jàng gis naa ku ne képp ku xam-xam faat ci fànn sàngam nga nekk mag mu naqari la maa ngi seet boo amee doom ndax wax nga dëggam déet li la raw parce que da nga koo yéex a wut boo amee doom gaaw ko utal fal ilmu bàyyi ne xam-xam amri giñ naa ko maa ngi génnee sama dund bi huwa moom imaamul amali mooy moo war a jiitu jëf xadis yonent kat ba ca Buxaari moom lay woy noonu yonent moo ne al ilmu huwa al imaam wala al ilmu imaamul amal wal amalu taabiun lahu ba ko Buxaari sax di tëbbu yëpp di utal kii bunt ba di ko utal titre dafa ne baabun al ilmu qabla al amal am ñu jàng baabu al ilmu qabla al amal daal di jàng faalam annahu laa ilaha illa allah aaya boobu ci la ko jëlee faalam yonent yàlla ne ko xamal ne annahu nag luy mbir tey mbir laa ilaha illa allah wastaghfir dambika door a ñëw kon nag xamal ne yàlla mooy yàlla dëgg-dëggal da nga balu say bàkkaar balu jëf la mais xama ko jiitu ñaay bu nekk sax balaa fonk ceeb daf koy mos lu rek fal ilmu amrihu imaamul amali am na téere bu bàyyi bindoon tudde ko tabsiratul anam fi anna al ilma huwa al imam du aada du taqlid du diwa ma jur du diw maayu soo maam nee na xam-xam war a jiitu yonent wax na ko jotal na ko mais nit ñi nag ñu bari defuñ ko am na ku doon jàngale dégg nag suñ saalum gii waaye di tax wax am ku koy kafe ne doo masalu yu naqari ma ne ko bu naqari te maa ko fi wax ma ne woy taalu bi bokk te ku sell ka nga xam ne moom mënutoon raar
mu ne xale bi laa xale bi ne laa mu ne ko déet waxuma sa laagi suma laagi sa laagi laa wax xam nga du gaaw a leer waaye moom nangu na ne keñ bosum doom fal ilmu amrihu imaamul amali kama ata an taaha xayri rusuli nag ko yonent ki gën ji yonent yépp waxante maa ñu dul ñoom noonu la ko waxee lislaam nag boo ko seetloo kooku moom jiitu na duruus yépp mooy iqra bismi rabbika allazi xalaqa toujours dama ciy xalaat mu di ma yéem ndaxte diine universaliste diine paw su tàmbali woon dara lu mooy jàng ak bind rek dina doy wax waaye nag jàngal la commencé ku wax jàngal wax nga bindal wax nga archiver wax nga méditer wax nga communiquer bismi rabbika ñëw nag di culture l'islam culture jullit da ngay jàng mais nag boole ci yàlla dimbandikool yàlla moo wutale woon moo tax Ibnu Sina mën a nekk médecin mën a nekk philosophe mën a nekk qaadi fal ilmu amrihu imaamul amali kama ata an taa xayri rusuli am na ulamaa yoo xam ne gis naa suñu benn xarit bu mu xamoon muy borom xam-xam loolu dëkk Suuriya taarif na téere ci al ulamaul uzzaar ay ulamaa yoo xam ne ci taarixul islaam dañoo opté pour ñàkk takk jabar uniquement pour farewu xam-xam rek jàngale ko jàngale mu wóor ma ne mission bu jafe la mais réussir nañ ko du ak làbbe loolu moom beneen affaire fa kun li shiraati lillahi muhkima fal ilmu amrihu imaamul amali kama ata an taa xayri rusuli waaw xasil ba nañu teg xasil te yem foofa nee na jàngal waaye nag xam nga jàng ba egg ñu naan Sénégal naan diw aalimu kulli fannin waxuma aalim bu de aalimu kulli fannin xam nga loolu fii rek la xew diw aalimu kulli fannin lépp la xam nga loolu ñun xamuñu ko am na ku ma doon bàkk fenn nag xam nga Sidi Barham moom xam nga aalim la abid la ma ne ma fu mu aalimun abidun la bu wax mu ne aalim la abid la xam nga abid mooy ko dàngan ci àll bi di dem waaye ma ne yàlla ci xolom bi la jóge li ci xolom bi la wax aalim la abid la fal ilmu xas moo tax mu ne xasil uluman arbaan maanaam arbaatan ذا السالك maanaam yaa haada saalik yow aji sóobu ji xasil fexeel ba amal même boo cay mos uluman ay xam-xam arbaatan yu ñeent arbaan ngay liir waaw xam ut fexeel ba am ñeenti fànn daal laal ca awaluwaa ba ci jëkk mooy irfaanu rabbin malik ci darajay tawxiid bi ñu lay jàngal ci daara mooy mu ne ba ci njëkk mooy xam ne yàlla am na te kenn la te moo bind te mooy dundal te mooy rey te mooy dekkal te mooy wërsëgal te mooy dégg lépp moo xam lépp mooy shahiidu dara jëkku ko ndax nekkoon na fi njëkk barab nekk fi njëkk zamano ba ba leen bindee itam ma nga mel na meloon yàlla mii nga xam ne nga kii ko nga xam jàng tawxiid ndax koo xam ne wéetuloo yàlla xam nga sa jaamu du wér wa thani xam-xamu ñaareel ba wa thani waaye nag wa thani la bu doon wesar wa thani nga bàyyi hamza yaaga loolu normal la wa thani aji ñaareel ji nag an taarifa mooy ak xam sa wala nga xam maa yuallaqu la def na aj ko alal ibaadaat yi ci jaamu yàlla yi farata yi fa daa yuxaqaqu laa xamoon fa daa yuxaqaqu waa ji ne fa daa taxaququ
li garaaw ci moolkati léegi yi baat bu ñu xamati sam dañ koy def lañ xam ñoom bu ne xarmu muy firi sang nga ne xawmu ndax xam mu soo dégg baatam xarmu c'est grave wala taxaququn fada yu xaqaqu da ngay fexe ba mu ne mu wóor la waaw nga xam nooy julee xam nooy jàppe xam nooy oore xam boo waree aji moom nga xam ko rek waaye boo eggee moom foog ñu jiitu la loolu yëpp yee pratique la boo xam ne dugg ci daal moo gën a wóor aalim bi nga xam ne dafa ñëw ne carax masjidu xaraam te jàkk dañ koy nuyoog ñaari rakk mu kàbbar ñaari rakk benn jaaykatu ndox ne ko sëriñ bi tahiyatul masjid fii day tawaaf la de mu ne moo ne bind naa ko sax soo dégg waaw nirul nga xam daal laaj ci ibaadaat bon xóot ca mel ni imaam Ghazali na mu koy tasaare ci Ihya yooyu da nga ci mos a eggee waaye nag ibaadaat daal da nga koy xam moom ndax ibaada day commencé ci yëngatoo ko dal ba egg nag ci irfaan tàmbali la am ak tamakkun ak nihaaya waaye ko wax par exemple wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni Ibnu Abbas nee na moom tarjumaanul Quran yaani illa liya'rifuuni bàyyi dina koy boo xamee ne xamoo ko kay même xam bii rek doo ko mën a jaamu am na ku ma déggul mu naan dafa am ku doon bësal borom këram te moom ngan la fa te yëgul ne kooku dafa am ak taab suy bés begg ci taab gi waa ji comme ab seet lay jëflante rus naa caalit siiku yu métit yi muy siiku nag kii foog ne moom bés bee ko neex muy gën a bés rek waa ji ne mbaa suñu jëflante ak yàlla duy mel noonu léeg-léeg ma ne ko ëpp naa def foog ne mi yaa ngi ci lu ko neex fekk neexu ko ñëpp ay jàngale saalisuwaat aji ñetteelu xam-xam yooyu yi nga war a wut mooy irfaanu xaali nafsi nga fexe ba xàmme situation bakkan ak métamorphose bi bakkan mun a def waaw da ngay fexe ba xam ko xaalu nafsi dafa bëri nag ay axwaal min gadriha ca uruj ga muy mun a uruj borom bakkan ba nax la nga foog ne yaa ci ne wa kaydiya ak i pexeem wa dës si ak lam lay dugalal ca biir la niru jaamu yàlla ak sellal fekk du ko waaw moo tax ñu gis alxuraan fu mu tudd baatal nafs rek melal ko ñu génne ko ba gis nafs inna nafsa la amaaratun bi suu'i mooy daraja ji ci gën a garaaw te suufe bakkan dafay digle lool séeratu mubaalaga lu bon kooku jarte firi ku ne xam nga ko ndaxte ibnay aadama xaabil ak xaabil mooy yàlla gi njëkk mooy yàlla ci suuf gannaaw bu ñu wàccee aadama mooy tuur deret dara or lu mooy kii jaamu dañu nangu kii jaamam nga nanguwul te jaamu yi dañ amoon lu koy matérialiser mën lu tax kii ñu nangu jaamam la aqtulannaka wallahi dina la rey kooku ne ko dit yàlla buy nangu dafay nangu ci ku ko ragal te man boo ma jéemee rey itam du ma défense sax sama bopp man du ma la jéem a rey ndax dama ragal yàlla mbugal ma ba yëfe jeex donc yëf yi dafay yàgg yépp bakkan moo koy digal bu nit amee doo am bakkan ci amaratul bi suuf waaw bu nit jaalee doo jàll ma gis naa yoo xam ne dañuy maanaam kii doom ji dafa jël excellence ci classe ren mu mel ni musiba am ci ko xaw ma lu mu doon def lu mu doon xaw ma nag fu mu jaar dégg ba ca ci déwén sa doomi kële ñu dem bañ di ko waaje tëkku ci dàq dooma moo am kii man a lu loxo def lu loxo def loxo mën na koo dindi non c'est faux jàng la ñu waroon def bu dee ñaari dëkkandoo ñaari dëkk ñu réussir moo gën kenn bu dee ñaari mbokk noonu te yal na yàlla sellal ko xaalu ndef si nga xam ko bakkan day wuruj waaw bakkan day fexeel borom bakkan day jaxase boo ko xamul rek bi ci gën a spectaculaire bàyyi wooyu ko nettali mu ne dafa naa Bustaami
moo gis benn parution buy bérix bérix rek Iblis def na xam na daal sortie bi gën a graaw daal pour réeral ko Abu Yazid maa ngi réel baat ba xam na man yàlla may wax ak yow man sa borom may wax ak yow gërëm naa la léegi dafa lu bon lu la neex mu ne ko ixsa adu wallahi rek mu ne pare mu ne sharia ma gàgganti sharia dafa baax fa kun li shariati ilahi muhkama mu ne damaa fàttali ko rek inna allaha la yamuru bil fahshaai waaw yàlla ne du ma digle mukk def lu bon ma xam ne rek du moom ba ma musul yàlla rek mu daw alors nag xista bi nag xaw ma dañ ko yaatal xaw ma ñun daal mujj na ci ñu ne Iblis xaw ma ku mu ko wax ñu ne Iblis ne am nga chance sànq naa ñu bëri ñu baax ci position bu mel nii mais non c'est pas vrai onze billahi lañ dëkkee Iblis mun bu ñuy nodd rek ma ngay daw jàngale rek loolu mu ne ku li nafsi aybun lil fuaadi aybun li ruuxi aybun la si fii raybu ñu yem ci bayti boobu ndax dafa soxla shara bu gudd mu ne parce que bakkan am na ayib boppam xol am na ayibi boppam ruux am na ayib laysa fii raybun amul benn sikk walla moo jaa luy ayibi bakkan luy ayibi xol luy ayibi ruux bu ñu waxee kii xam-xamu ñeenteel bu yem ci bu ñëw de tàllal ko xam nga wax na la ne awaluha wax la ne wasaani wax la saalisuha waxut nag raabiuha limu ko waaye tudd na ko mooy fal adaba al adaba yaada saalik fa innahu l baabu li kulli saalik fal adaba topp nag nga am yar al adaba taqool ak yar yaada saalik ay yaa haada saalik yow aji soobu jii may waxat fa innahu naka moom yar ak tegiin ak discipline al baabu mooy bunt bi li kulli saalikin ñeel jépp aji soobu jëm ci yàlla saalikun bu amul tegiin ñoom xamuñ ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira lu ciy sawaab yal nañu ko yàlla yor lu ciy njuumte yal nañu ko yàlla jégal te xamal ñu bàyyi ko nag yàlla xam ne yàlla nañu xamal yàlla nañu xamal téere bi waxoon naa la ne du téere bu baat yee jafe waaye xam ngeen ne téere bi bàyyi njëkk a def ci àddinay taalifam dund ba xëy jógee fi mësu koo mu raajaa daf cee tënk manhaju suufi moo tax tuur bi buñ dellusee ci dinaa ci génne ay benk ñenke mais boo ko jàngee nii léegi pédagogiquement boo ko chargé du gën mais yu bëri ci wasalaamaaleykum wa rahmatulah